jaajëfal bu baax a baax dañ koy commencer rek comme d'habitude édito bi Baye Moussa jàngat bi nga xamante ni Hadj Mansour def na ko mu nekk loo xam ne lu am solo ci Ousmane Sonko peut-être digganteem ak procès yi ak li nga xamante ni mooy fichier bi lu ci bëri nit ñi dañ cee jàngat loo xamante ni donte mu ngi am toujours li nga xamante ne mooy déception mais terewul askan wi dañ ciy jàngee lu bari. Khalifa dama naan Ousmane Sonko war nañ ko bind ci taarix su ma ko waxee nag li tax mooy ñi jàngul sax droit découvrir nañ à travers Ousmane Sonko ak ay procès am ak jaar-jaar yi ak yi muy dund ak yi muy jànkoonteel ak ñi muy jàmmaar lool loo xam ni sax découvrir wuñ ko woon ci wàllu droit waaye tax nañu découvrir tamit ni ko édito bi waxee mooy ñi nga xam ni dañu nekk di def leneen loo xam ne day génn hors loi te duñu am fuñ ko teg te duñu am benn ndëgërlaay buñ ko teg te du ñoom waruñu ko woon a def te ñoom ñoo war a appliquer respecter ñaaxe soññ ci képp kuy respecter loi ñoom ñoo ci war a jiitu te ñoo koy jalgati léegi nag bu dul woon nag xëy na jafe-jafe yi muy dund wala parcours bi muy jaar yooyu yëpp wala ñooñu duñ leen mën a détecter wala ñu mën leen a ràññatle ba xam leen loolu nag histoire dina ko bind benn ñaareel ba liñ ciy xaar mooy lu ni mel même buñ ko bindee ba noté ko changement bii ñu bëgg di ci jëm buñ ko dundaat mu doon benn tableau de bord boo xam ne dañ koy teg erreur sàngam jafe-jafe sàngam injustice nangam teg nañ ko benn doomu Sénégal ci nangam ak nangam ci lu dul base légale boo xam ni droit wax àdduna ci wala am na loo xam ne am na ndëgër laay ci wàllu loi loolu nag mami li ñuy xaar mooy kii di ñëwaat defaraat moral yi ak jikko yi ba li tax ñu dundoon loolu duñ ko dundaat loolu la ñuy xaar te bu dul woon xëy na jafe-jafe parce que opposant bu nekk am na fi Abdoulaye Wade bokk na ci ñi gën a metti ni ñu opposé woo mais bu Ousmane Sonko amul kenn ku ko mës a dund ci histoire politique bu Sénégal ba mu dooree ba tey kon édito bi ñëw na ci waxtoom léegi nag ñi war a def loi war a appliquer loi di imposer nit ñi loi ci seen kaw parce que ñoom la ñu jox tooguwaay boobu ñooñu bu ñu jalgatee loi question bi mooy lan la loi wax ci ñooñu mooy ki ñu nommé fal la nga war a respecter bépp décision bu bàyyeekoo ci justice soo ko jalgatee yow lan la loi wax loolu question la boo xam ni dañ ko ciy ñambaas mais parcours bii nii taarix dina ko bind tey lu ñuy jël note la loo xam ni après buñ ci génnee la ñu dundoon 23 juin. lu ko gën a métti dundaan nañ ko ñaata doomu Sénégal ñoo faatu. kon bëgguñu loolu dalaat ñu muy répété waat li ñu dund ci jamono ji ci deuxième mandat wu président Macky Sall. bëggatuñu bu alternance amaatee février bii ñu jëm incha allah. régime bii ñëw ñu dundaat ko leneen lañ bëggaat. tey joxe ci leçon de morale boo xam ni képp ku ci fëte bu ñu xoolee ba xam ne da nga fëte ñu teg la sanction ba nga yellool boo xam ni ëllëg exemple ngay doon ci bépp doomu sénégalais boo xam ne nii nar na wala xalaat pour def lu mel ni la nga defoon ba dootu ko du ko sax jéem loolu tamit luñ ciy sàkku la bu baax a baax. Voilà, justement Baye Moussa Hadj Mansour l'histoire retiendra que ci jamono yu Ousmane Sonko la justice dogal administration ni du soumettre li nga xamante moom mooy justice dogal mu mel ni mbir yu bari ay jàngat yu bari loo xamante ni sénégalais yi xam nañ ko ci wàllum politique ak ci wàllum dundin lu ñu xamul woon. xam nga Khalifa sax boo koy jàngat boo ko defee conflit ñoom ñaar mun nga raté sax du conflit parce que kenn ku nekk ak li ngay dox ku nekk ak sa mission. mais kenn ku nekk dañu ko woo ci mu respecter beneen bi ci des parce que administration dafay collaborer directement ak la justice parce que ñoom ñoo composer état d'ailleurs loolu moo tax bu lëf amee yenn saa yi ñu ni nañ leen demander ñu taxawal commission parlementaire wala commission d'enquête parlementaire parce que député yiy dem ci li ñuy wax ni dañ koy saytu ji duñu ay juristes duñu ay enquêteurs mais ay représentants du peuple lañ yoo xam mën na nekk ci ñoom baykat mën na nekk ci ñoom sàmmkat mën na nekk ci ñoom commerçant yu nekk ay député nga xam ne bu ñu ñëwee li ñuy nettali lu naturel lay nekk duñu ko mën a falsifier duñu ko mën a sos
loola ñu binduloo ko yeneen juriste yu nekk ci assemblée nationale def ko benn rapport mais bu ñu ko tasee dañ koy jox à qui de droit est-ce que président lañ koy jox est-ce que justice lañ koy jox parce que lu nekk dafa am benn procédure bu muy jaar administration dafa war a topp li justice wax mais administration dafa am ndey ci gouvernement bi bu tudd ministère de l'intérieur am force bi justice am mbaa mu ëppale ko donc justice aussi magistrat bi dafa am ndey ju tudd ministre de la justice moom itam am force kenn ku nekk am looy représenté ci gouvernement donc benn conflit la boo xam ne même bu ñu toppee politiciens yi mun nañ ko créer te conflit xaju fa conflit xajul ci état par contre dafay gën a jox dëgg li Ousmane Sonko doon wax ci wàllu système bi gis nga tey Khalifa mënuñoo fexe ba ni préfet bi nekk ci département bi dina réeroo ak président tribunal bi ne ci département bi wala préfet bi ne ci département bi dina réeroo ak procureur bi ne ci département bi wala du ñoom ñëpp du ñu àndandoo nekk kilifa commandant ak commissaire bi nekk ci département bi mënoo fexe ba di ñoom du ñu nekk kilifa yi chef de service yi nekk ci département bi parce que ñooñu ñoo fa représenter état donc mënut a am conflit seen diggante c'est-à-dire politique bu bon moo impacté tout ce qui est bon ci pour ñu taxawal état bu normal c'est très important conflit mënut a am mais conflit justice judiciaire bu amee dëkk réew amatu fa état amatu fa donc bu ñu ko accepté sax bu ñu accepté politique yi di ñu woo ci un pays boo xam ne kenn du ko mën a gouverner parce que bu boobaa doo fi dëkk du ma fi dëkk te ñoom duñu fi dëkk moo tax politique bu bon li tax mu baaxul wala réew dugg ci loxo yi ñuy def lu leen neex loolu mooy conséquence bi c'est-à-dire que boo nekkee kilifa di àttee ni la neex di wut koy féetal ci sa ay doom di wate taxas genn wet day dem ba nit ñi sababal ak noonoo fu mu xajul mais administration justice conflit bi ci Sénégal yi même les chroniqueurs ñun ñëpp dañu tombé même ci piège boobu fàtte nañu ni sax on parle de l'état de droit gis nga Khalifa li nekkul yoon mënut tax mu ko ñu dëggaate li ñu am ak as néew comme droit ñun ñu moom ko réew mi bu mujjoon ci loxoy Ousmane Sonko bu mujjoon ci loxoy kaneen dañuy soxla état de droit état de droit boobu mooy former kii nekk administration mooy former kii nekk justice mooy former kii nekk impôt et domaine mooy former état bari na donc ñooñu ñu former leen ñuy administration globale justice ci la bokk école bi génn inspecteur impôt et domaine école bi génn sous-préfet ak préfet école bi génn gouverneur même école boobu muy génn magistrat bi muy génn procureur bi muy génn avocat bi benn école bi la texte yi nga xam moom lañ leen di jàngal ci école boobu noonu safa noowul demande wu ñëpp ñu nekk ay ennemis xam nga lan la ñi génnewul ci école boobu te ëpp leen pouvoir ndax politique ñu leen manigancé ba tey ñu doyadal leen ci kanamu peuple souvent da nga naan suñu politiciens yi est-ce que amuñu mission sax bu ñuy dox est-ce que amuñu mission bu ñuy dox parce que bu ñu la bëggee def yow sénégalais bi ci seen ay actes yu tilim ñu dem ba gëm loo la ni yow sénégalais antan nga taxaw dootoo nawloo administration parce que ñu ngi la naan da nga bëgg a dund ci réew bu amul état parce que chaque citoyen da nga amal cër bu fekkee da nga bëgg a nekk yow nekk bu jàmm nekk bu baax dund da nga war a ameel cër administrateur bi da nga war a ameel cër commandant da nga war a ameel cër commissaire bi da nga war a ameel cër procureur bi da nga war a ameel cër magistrat bi mais yow ñoom ci seen politique yooyu la ñuy defloo ñooñu lu defuwul ci yow ba nga mujj taxaw ñu ne man tam nit laa ko am ay droit comme yéen ci réew mi riposte def leen face dans ce cas luy amati pëcc xoo mooy am kan moo ko joué ki yilif ñooñu ñépp mais mënoo am ministre de la justice am ministre de l'intérieur après ñu ni kii dafa jël dogal kii lank bañ a exécuter dogal bi Khalifa ce qui est grave est-ce que xam nga administration moo yilif justice comment kan moo yilif gouverneur bu Dakar na gouverneur woolu procureur na gouverneur demandé procureur pour mu arrêter telle personne
na préfet demander procureur wala commandant pour mu arrêter telle personne. Gouverneur mooy président fa mu nekk. Préfet mooy président fa mu nekk. Président il est le conseil supérieur de la magistrature. Il est le chef suprême de l'armée. Donc mooy yilif ñëpp ki fa représenter président yaa yilif ñu fa nekk ñëpp. Administration mooy yilif justice. Mais ci doxalin bi politique yi doxal ñu def Ousmane Sonko cible moo leen yóbbu ci kaw doo xam kan moo nekk ci kilifa kenn wala kan moo nekk am raison sax dem ba mujj ñoom ñaar ñu ni dañu mel dañ leen a féewale te mu nekk lenn luy dox justice mënut a dem te amul administration. D'ailleurs bu àttee ba noppi am na bindkat buy bind texte la mu àttee am na ñoo xam dañuy am archive ci dogalu àtte booba administration ci la bokk. même bu justice jëlee dogal administration dafay am copie ci dogalu justice booba souvent administration mooy ëpp information sax avocat bi layil nit ki bàyyi état la ñuy wax moo tax gis nga souvent lu ñu dem ci fugg day jékki-jékki ñu taxaw ni leen gars yi di politique ñi nekk ci nguur gi te bëgguñu wàcc nguur gi ñooy def ci seen xel ngeen di am intervention wala réaction boo xamante ni bii day tax ëllëg ñoom bu ñu wàccee réew mi doo leen am état te am réew day am état administration mënut a nekk noonu justice c'est pas possible dans tout ça nag dafay am lu ci reetaanlu mooy comme li wax ci édito bi ci fin bi bu ñu nee Ousmane Sonko comme ni ko avocat am waxee défaut bi tax mënuñu valider candidature am mooy défaut de finance c'est-à-dire que versé wul xaalis caisse de dépôt et de consignation gis nga je te dire gravité bi am ci politique li tax Sénégal yi war a teey te moytandiku lu bon ndax intérêt personnel est-ce que xam nga directeur caisse de dépôt et de consignation xaalitu Ousmane Sonko la. ñoo bokk def formation dañu doon fréquentante nekk ay intime. ok mais gisagul nga yépp ay senn yu jaar jóge ci Ousmane Sonko jaar ci moom dem ci nguur pour nekk benn atu ba ci ay enregistrement yéen a ngi koy fàttaliku. man soo fay. ak yi fi amoon. ba ci bi ñu ko indee caisse de dépôt et de consignation Cheikh Issa Sall la tudd gis ngeen li xewaat. ñëw ñu jox la nga fe nga naan nga versé joxe sa chèque ñu jox la sa quittance nga dem après ñu lay seetaat bi ñu la gisul après dañuy notifier caisse conseil constitutionnel que yow versé woo parce que accepté wuñu sa versement sa caution. ñoom ñaar ñu bokk benn école bi ñu leen formé ñu bokk même génération nekk ay xarit intime gis-gis yu safaanoo ci wàllu politique et ils vont se retrouver aywa ça. c'est possible. yàgg dañu retrouver wu Cheikh Issa Sall ku jiite réew mi boole ko ci parce que magistrat la. ok Ousmane Sonko ku jiite réew mi boole ko ci parce que inspecteur impôt et domaine la. c'est ça. mënoo ko li ñëpp li kenn man ñëpp mënuñu ko. c'est-à-dire falu ci am réew jël lu mel ni inspecteur impôt et domaine wala nga jël lu mel ni ab magistrat wala ab sous-préfet wala ab préfet raje ko ci fonction publique loolu ñëpp mënuñu ko bàyyi moo tax man la ils vont se retrouver li raje Ousmane Sonko rajewul Kaden te ñëpp mënuñu loolu dafa diis Baye Moussa loolu pont la ci bopp.